xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. tàlleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Farba Ngom di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di actuel maire des Agnam ci coowal 150 milliards de blanchissement de capitaux ak de détournement de deniers publics bi ñu ko daal di toppee ca pôle judiciaire et financier te li ni mel daal di sabab ñu daal di koy teg loxo ci lu tollook juróom benn weer ci kaso bi ci réewu Sénégal ci mbir moomee daal di nañ ci am lu ci daal di bees lu daal di bees ci mbir moomee moom mooy que ne kii di Farba Ngom démb lañ ko daan auditionné jëmale ko ci liñ ko daan toppee ci réewu Sénégal si li ni mel nag kii di Alioune Sall bokk ci pôlu avocat mi daal dinay xamal Sénégalais yi que ne client bii di Farba Ngom ginnaaw bañ ko doon auditionné démb bépp question bi nga xam ne juge instructeur bi posé woon na ko kookee di Farba Ngom di client am répondre woon na ko waaye tamit bépp question bi nga xam ne kii di Ibrahima Ndoye di procureur de la République posé woon na ko kookee di client bii di Farba Ngom répondre woon na ko nee nag si lu jëm ci détournement de deniers publics démb ci audition bi nga xam ne moom lañ daan amal ci jëmm client bii di Farba Ngom du benn question bu ñu ko posé woon jëmale ko woon ci li ni mel donc ne détournement de deniers publics benn charge la bi nga xam ne dañ koo jël à tort daal di koy teg ci jëmm client bii di Farba Ngom nee nag lu leer ba am moom mooy que ne ginnaaw première audition à fond bu ñu daal di amal jëmale ko ci jëmm client bii di Farba Ngom ñoom dinañ daal di sàkku ci kanamu yoonu réewu Sénégal akub demande de liberté provisoire jëmale ko seen jëmm client bii di Farba Ngom ndax ñoom ne kookee dafa innocent dañ koy daal di topp te luñ koy toppee lépp mbiri politique la ci fàttali rek kookee di Farba Ngom tey tamit dinañ ko daal di auditionné jëmale ko ci luñ koy toppee ci coowal 150 milliards de francs CFA yooyee pour blanchissement de capitaux ak détournement de deniers publics waaye tamit ba tey ci mbir moomee ki nga xam ne moom mooy Tahirou Sarr di ki nga xam ne tamit ci même cooloolee moom moo sabab ñu daal di koy teg loxo ci biir pôle judiciaire et financier kookee tamit suba dinañ ko daal di auditionné dans le fond jëmale ko ci dossier bi nga xam ne dossier de blanchissement de capitaux la ak détournement de deniers publics te mu daal di koy bokk ak kii di Farba Ngom. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.